dal leen ak jàmm ci xibaar yu gën a fës ci bis bi ay weereet gannaaw ba nga xamante ni fekkoon nañu kii di Aziz Dabala ak xaritam boobee di Wally ñu daal leen di faat ci seen appartement beneen jéeyo bu méngoog boobu itam daal di am foofee ne ci diwaanu Ngor bi la yoon nag ab xale bu jigéen bu nga xamante ni daal moom dañ ko daal di fekk ci ab appartement meublé mu daal di faatu moom saa itam nee nañu ñu fekk ko ci anam bu nga xamante ni anam bu doy waar la loolee saa itam moo waral bi nga xamante ni mbir mi am na ñu daal di koy yëgal gendarme bu brigade de proximité yi nga xamante ni daal ñoom ñoo gën a jege gox boobu ñoom ñoo daal di ñëw waxtu yi 5 heures du matin tegal fanweeri minute nag daal di ñëw gis ni que nag moom xale bu jigéen boobee ne daal di ne ñàkk bakkanam foofee saa itam soriwul dara école primaire bi di Alieu Samb bu nekk ci gox boobee ne waaye itam sax ñoo ngi nii xam ne que daal moom ci anam yu doy waar la daal di faatu ki ko faat itam daal am na ay caméra de surveillance yi nga xamante ni jot nañoo capté li nga xamante ni moom moo di ay xar kanamam lu ci mënti am daal jamono bi moom soxna si jël nañ ab néewam daal di ko yóbbu ca morgue bu l'hôpital waaye tam sax ngir amal li nga xamante ni moom moo di autopsie ñu bëri nag ci ay jegeñaayam daal jàpp ni daal mbir mi ka ko def ka ko xam lool la waaye nag koo keene bi mu ko defee daal dafa daal di daw dem yoonam ba tey jii nag kenn tegu ko loxo waaye lu ci mënti am daal mbirum téléphone ak yooyu yëpp daal am nañ yaakaar ni que buñ ko jumtukandikoo dinañ mën a xam bu baax a baax ana kan moo def jëf ju ñaaw joojee ne ci diwaanu Thiès kaay nag ña nga xamante ni ñoom ñoo di jàngalekat yi rawatina ña nekk foofee ne ca CM100 entamé nañu ñaari fanu grève bu bis bu njëkk bi nag nekkoon démb àllarba ak tey itam alxamis loolu nag mi ngi am sax gannaaw nakarlu bi nga xamante ni ñu ngi ko doon nakarlu seen mbokk moomee di wëkki turu madame Kumba Dembale di prof foofee ne ca CM102 ñu daal di koy jamate ay paaka nag nee nañ sax ka nga xamante ni moo def loolu di ab doomu ex jëkkëram mbir mi saa itam bi mu amee xawoon naa jéggi dayo loolu ba sax ci service bu urgence bu hôpital Ahmed Sakhir Ndiéguène bu Thiès la daal di mujj waaye nag ne saa itam jamono bi wér-gu-yaramam xaw naa am ab tan par rapport ak ni nga xamante ni ñëwee woon na fa loolu nag nekk nag mbir mu nga xamante ne saa itam ñii di professeur daal di gën a ñaaw rek yenn saa yenn xeetu agression yi nga xamante ni dañ koy daal di dund loolu saa itam moo waral ña nga xamante ni ñoom ñoo ŋànk secteur boobee daal di gën a ñaawlu insécurité bi nga xamante ni dañ koy nemmeeku ci espace boobee nga xamante ni dañ fay joxe xam-xam kenn itam di secrétaire général régional bu SAEMS di Siraxata Gueye moom itam daal ak ay mbokkam daal dinañuy ñaawlu bu baax a baax li nga xamante ni moom moo di agression boobee ne li mu jàpp daal moom moo di jot na sëkk itam ñu daal di gën a aar ña nga xamante ni ñoom ñoo jàngalekat yi ci yenn saay mbiri ni muy faral di amee noonee ne ñu dem itam ba tey rek foofee ne ci diwaanu Dogar daal di wax itam ci mbirum viol bi nga xamante ni moom moo daal di opposé benn professeur bu mathématique toll ci ñeent fukki at ak ñeent di yokki turu RNG Faye moom nag sax daanaka nee nañu ca tribunal bu Ndakaaru lañ ko doon atte waaye nag la nga xamante ni nag moom moo di verdict bi nañ ko jot ñaar fukki fan ak ñett ci weeru octobre waaye nag bu ñu toppee la nga xamante ni daal loolu la procureur sàkku dinañ ko daal di tëj ñaari atu kaso yu nga xamante ni daf ko daal di tëj moom nag mu nekk nag ak professeur mathématique bu nga xamante ni daal dafa doon joxe lii di ay cours de renforcement waaye nag ki diggante bi nag la ko élève am boobee ne di wëkkituru F am fukki at ak juróom-ñett moo ko daal di jiiñ ni que moom moomee ne daf ko daal di sàkku ir moomee nag xew foofee ne ci diwaanu Diamniadio tax na saa itam moom professeur de mathématique boobee ne ba tey daal mu ngi ci ay loxo yoon waaye moom nag li mu xam ne rek moo di mbir mi ni mu amee xale bu jigéen bi sax daanaka moom moo ko ci daal di maanaam invité ndax sax xale bu jigéen bi itam dem ba naan daal moom waa ji làmminam la jël daal di ko dugal ci awraam yooyu yëpp nag nekk nag ay mbir yu nga xam te ne daal jàpp na ni que daf ko daal di violé lu ci mënti am daal mbir yi ni mu demee ak itam ba xam waa gi day dem déet li nga xamante ni moom moo di verdict bi dina génn ñaar fukki fan ak ñett ci weeru octobre bi ñu jëm union régionale du syndicat national des travailleurs des postes et des télécommunications de Thiès maanaam ñi nga xamante ni daal moom moo ŋànk ñooy liggéey foofee ne ca poste ak mbirum télécommunication ñoom nag sax amoon nañ démb ab taxawaayu ñaxtu ngir jàkkaarloo ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo taskatu xabaar yi ñoom nag sax nee nañu ay atangi ni ñoom nag seeni ay payoor daal dafay daal di romb digg weer bi ñoom sax nee nañu ba tey ji rek toll ci fukki fan ak juróom benn wala juróom ñaar ci weeru octobre ba tey rek jotaguñu sax la nga xamante ni moom moo di seeni payoor mu nekk nag jafe-jafe ju nga xamante ni
ñoom ay waajuru ndongo lañu ba tey ñu ngi koy daal di jànkonteel ndax nag am na sax ñu nga xamante ni seen ay doom waroon nañ leen inscrire foofee ci école bu yàgg waaye nag sax ñoom ñooñee seen doom mënaguñoo jàng waaye tam sax mënaguñoo am li nga xamante ni moom moo di ay fourniture scolaire bu ñu sukkandikoo ci kàddu yi nga xamante ni seen secrétaire général di El Hadj Babacar Diallo daal dina ko yëkkati ñoom nag li ñu jàpp rek moom moo di mbir moomee nag ña ko war a lijjanti rek ñoom ñoo di waa ARTP waaye nag lu ci mënti am daal ñoom ñi nga xamante ni ñoom ñoo di agence yooyee nga xamante ni ñoom ñoo nekk ci diwaanu Kees rawatina daal di jublu ci poste ña fay liggéeyee daal ñoom jàpp nañ itam daal am nañu ay naqar ndax nag amuñu sax la nga xamante ni moom moo di wàllum pension retraité foofee ci IPRES lu ñu bëgg daal moom moo di ñu inscrire leen foofee ne ci la nga xamante ni daal moom moo di ci seen maanaam yi nga xamante ni képp kenn ci ñoom daal bis boo jëlee li nga xamante ni moom moo di sa retraite di nga mën a am ab payoor bu nga xamante ni dina topp sa giiru dund ñu daal di wax itam ci beneen ñaxtu itam ba nga xamante ni ñoom étudiants yi maanaam ndongo yi nekk ci daara ju kawe ga ñu ngi koy yëkkati rawatina ñoo nekk foofee ne ca faculté des sciences juridiques et politiques bu université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru ñoom saa daanaka gannaaw ñoom saa itam ñeneen ñu nga xamante ni ñoom ñoo daal di def ab taxawaay ñaxtu moom moo di waa faculté des lettres et sciences humaines di FLSH ñoom nag itam sax jamono bi mer ba fut lañ daal di def ndax nag nee nañ ñoom li nga xamante ni daal moom lañ mën di soraal daal moom moo di ay at a ngi nii ay étudiants yu bëree bëri dañuy daal di perdre la nga xamante ni moom moo di seen ay bourse te ñoom nag sax nekk ci ay maanaam situation yu nga xamante ni du ndey du bàyyi du kenn ku nga xamante ni moom moo leen di jàppale foofu kon yenn saa itam nag la nga xamante ni moom moo di bourse yooyu ne dañ koy daal di soxla ngir mën cee faj seen ay soxla lu mel ni itam jënd li nga xamante ni moom moo di seen ay tikko ak yi ci aju lu ci mënti am daal ñoom bu ñu moytul fa ñuy daal daañu yëngal ba ñëpp dégg leen lu mel noonu itam sax moom moo daal di am foofee ne ci université Cheikh Hamidou Kane ñu xamee woon ko ca UVS ñoom itam foofee daal ndongo ya nga xamante ni ñoo fa nekk ñu bëri ñoom daal di jooy wàllum bus ndax nag ñoom nee nañu daanaka sax ay weer a ngi ba tey ñu ngi xaar lii di seen rappel ba tey jii nii mënuñu koo jot ñoom nag rek daal di joxoñ baaraamu tuuma jëwriñ ka nga xamante ni moom lañ dénk wàllum njàng mu kaye bi lu ci mënti am daal ñoom daal dinañu mën a sax fan yi ñu jëm buñ leen joxul li nga xamante ni moom moo di seen ay bourse dinañ xaw a perturber lii di njàng meeg njàngale mi ñu daal di itam dem foofee ne ca diwaanu Fatick daal di àddu ci mbir mi nga xamante ni amoon na foofee ne ca collège catholique bu Siin loolu saa itam moom moo waral gannaaw biñ fa dàkkee ay xale ngir wàllum muuraay bu nga sukkandikoo nag ci ay xibaar yu nga xamante ni daal am nañ ko moom principal bu établissement boobee di wékki turu Patrice Meng daal di jéggalu waaye itam sax def erreur boobee maanaam daal di tere ay xale andi seeni ay muuraay foofee ne ca bërëbu jàngukaay ba lu ci mënti am daal ni nañ ñoom pare nañ taxaw teem ngir daal di sarto ak li nga xamante ni moom la jëwriñ bu njëkk bi di Ousmane Sonko daal di xamale jaarale ko dem ci jëwriñ bi nga xamante ni moom lañ dénk wàllum njàng meeg njàngale mu ndaw mi ngir daal fexe ba képp nga xamante ni daal yaa ngi ñëw di jàng si nga mën a ñëwee ni mu la neexee nga ànd ko ak sa diine kon daal xibaar bi daal moom moo di wàllum muuraay nag ñoom école boobee daal nee nañu doot ñu ko tere pare nañu ci loolee ne ci diwaanu foofee nga xamante ni nag moom moo di Tambacounda jamono bii askan wa nga xamante ni ñoom ñoo fa nekk nag am nañu njàkkare ak tiis gannaaw nag maanaam mën mi nga xamante ni daal xaw naa jaaxal loolu ña fa dëkk ndax nag itam lii di ay kër yu nga xamante ni ndox mi daf ko daal di nangu waaye itam saa am ci ay bërëb yu nga xamante ni jamono bii kenn mënatul dem kenn mënatul dikk waral saa itam jeunesse soninke yi nga xamante ni nag ñoom ñoo dëkk foofu daal di ñaawlu baax a baax ñàkk teewaay yu nga xamante ni moom moo di ay mesures d'urgence yu nga xamante ni dañ ko war a jël ngir mën koo jàppale ñi laru ci wàllum mën moomee ne ci fàttali sax itam moom joriñ bi nga xamante ni moom lañ dénkoon wàllum biir réew mi wala itam moom lañ dénk ba tey wàllum biir réew mi di Jean Baptiste Tine moom nag daal dinay def sax ab déplacement ñëw foofee ne ca diggante maanaam Bakel Tambacounda ak Matam ngir xool situation boobee ne waaye nag lu ci mënti am daal nee nañ ñoom jamono bii ñu ngi xool ab plan d'urgence bu nga xamante ni dañ koy def ngir mën a jàppale ña nga xamante ni ñoom ñoo laru ci mbir moomee li xew dimb nag foofee ne ca lëkko yu ministère de la santé daal nay doy waar itam di ab vidéo bu nga xamante ni sax dafa mujjee daal di tas fépp ci biir Sénégal démb nag foofee ab xale bu jigéen bu nga xamante ni daal bu nga sukkandikoo ki suñu naataango yi nga xamante ni ñoom ñoo nekk foofee ke seen web nee nañu moom nag sax benn vidéo bu nga xamante ni mu ngi foofee ne ca makaanu jëwriñ gi ñu dénk wàllum paj gi ak wàllum dimbalante bi foofee daal lañ ko daal di dooree yaram bi saa itam daal di andi direct ba nga xamante ni daal moom solo si daanaka
toog di jooy rek la mujj ca mëgante ga sax beneen jigéen di mbokkam moo daal di ñëw wone film la nga xamante ni daal moom moo di bërëb boobee ak itam ka nga xamante ni sax moom moo def loolu ñëwul sax ngir daal di koy assister waaye itam sax daal di tëju ci ab case bu nga xamante ni fa lañ ko daal di teg ngir mu daal di def li nga xamante ni moom mooy liggéeyam lu ci mënti am daal ñu bëri daal di naqarlu mbir moomee ndax ab jigéen bu nga xamante ni daanaka sax ñëwoon det ngir daal di toppatoo foofu ay mbir ñu daal di koy jàpp mook doomam daal di dóor ba gaañ leen loolee nag itam jàpp nañ daal mbir la mu nga xamante ni war nañ koo mën a bàyyiwaat xel bu baax a baax fii ci diwaanu Sénégal lu ci mënti am daal mbir mi sax ñu ngi ñi xam ne que nag yoon daal na ci addu ba itam sax nee na ñu ngi xool ay jéego xool am na la ñuy xoolee mbir mi ba ibbi ci ab l'enquête ngir gën a mën a xam fan la dëgg bi féetee ñu daal di ko tëjee itam ak mbirum tamante dëmm bi nga xamante ni daal daanaka ca tribunal bu grande instance bu Louga la daal di mujj benn soxna nag bu nga xamante ni daal moom dafa fekk rek kii di jabaru magam di xulóog magam mu daal di ciy dugg ngir masla jabaru mag gi nag daal di koy tam dëmm loolee andi ay dóorante kurpañ ba sax certificat médical daal di ci àgg loolu nag sax daal di àgg ca kanamu ka nga xamante ni moom moo di attekat ba ca Louga ca mugante ga nag attekat bi nag daal di daan ka nga xamante ni nag moom moo daal di dóor mbir mi rawatina moom moo di kii di jabaru mag gi daal moom dañ ko daal di dóor benn weer bu nga xamante ni daal du ko daal tëdd waaye tam joxe amende 10,000 ak ñett yu nga xamante ni daal daf ko daal di jox comme amende loolu nag sax attekat bi daal di leen jox li nga xamante ni moom moo di avertissement ngir buñ fa ñëwaatee nag mbir mi dinañ ko régler neneen lu noonu mbokk yi mu ngi noonu nag am mbégte kontaan rek ni ngeen di ànd ak ñun saa su nekk di leen jox di la gis suba ak jàmm incha allah jërë ngeen jëf ci ànd bi waaye nag mbokk yi du ñu yem foofu ak yéen ni ñu koy defee ak yéen saa su nekk rek andi leen li nga xamante ni rek moom moo di seen deuxième point ñeel nag la nga xam ni nag moom moo gën a fës tey comme fait divers ni ñu koy ànd ak yéen bis bu nekk rek. mbokk yi nag tey benn xale bu jigéen moom moo dal di joxe li nga xamante ni rek moom moo di ab confidence bu nga xamante ni moom itam loolu tere na ko lekk tere la ko naan ndax nag moom daanaka sax nee nañu. dafa nekkoon ku nga xamante ni daal macha allah yàlla def ko bind may ko taar gu mat sëkk nag dëgg fa yàlla may ko taar gu mat sëkk waaye taar googu nag mu boole woon ci itam xam moom mooy kan xam nga yenn saay nit dinañ yàlla dina la may taar goo xamante ni doo xam noo ko exploité fu la neex yéen fu la neex fanaan waaye nee na moom dafa daal di rek sàmmoo ak li nga xamante ni rek moom la ko yàlla sant dem sax ba may maanaam delloo ci alxuraan xam naa nag moom dafa yàgg seetaan suñu ay mbir moo tax mu dem sax ba naan ma yàlla mu ngi koy naan wa Maryam ibnata Imran allati ahsanat farjaha maanaam dem bay ne daal moom la nga xamante ni loolu la yàlla defaloon ki nga xamante ni moom mooy suñu yaay Maryam di yaay yonent yàlla Isa dem ba naan moom foofu rek la teg tànkam ndax moom bëggul benn yoon mooy yàlla waaw dem ba naan ma ni ko yàlla waxee moom sax moo ko wax ne ma yàlla nee na wa Maryam ibnata Imran allati ahsanat farjaha fa nafaxna fihi min ruuxina wa saddaqat bi kalimati rabbiha wa kitabihi wa kaanat min alqaanitin ne man foofu laa tolloon maanaam jàppoon naa ni daal góor gu ma lewul waroo ma teg loxo jàpp naa ni góor gu am te ni itam doo sama jëkkër may ma la foo may xoolee mais nee na nag moom yàlla may ko mu bokk ci askan wu nga xam te ni peut-être ñoom dañuy jàpp ni maanaam li ñuy naan giir tey moom dañuy wax lépp rek pour après au moins ku nekk joxe ci sa xalaat nee na moom ñoom ay giir lañu maanaam ay noble ndax nag waaye nag ñëpp a yem wax dëgg fa yàlla. ndax bi yàlla ne wala qad karamna bani aadam doomu aadama rek laa teeral nga war a xam ne yàlla waxul giir waxul tukulóor waxul joolaa waxul séeréer mais yàlla nit la wax kon yàlla ñëpp la teeral peut-être nag yenn saa yi mu am benn appartenance moo xam te nit ku ne fan lay moomalee nee na ñoom ñu nekk ay giir yu set wicc nag waaye yàlla mayoon ko moom bi muy jàng ba commencé mos stage daal ba commencé daal mos ci buntu àddina ngir mën a liggéey ak yooyu la ko yàlla booleeg benn waaye boo nga xamante ni ñoom ñaar foofee la ñu xamante mais nag kooku mu gis ci moom critères yu nga xamante ni daal ku jàpp ci kooku war nga mën a am borom kër bu baax ndax nee na ndax moom xam naa ni daal
soxna si xam naa ne daal bu dee yaasee daal itam du ma bett ndax moom tey dafa ñëw carrément wan ni que moom dafa xam li yàlla wax xam naa nag dafa bëgg itam ku ko jàppale ci position am moo tax ndax nee na ma yàlla moo ne ñi selli rek ñoo mën a ànd at tayyibaatu li tayyibina nee na nag mu jàppoon ni moom comme que nee nañu booy wut borom kër xoolal koo xamante ni diñ ci mën a am doom yu baax nee na mu jàpp loolu yàlla boole ko ak fa mu defee stage benn waay ju sell joo nga xamante ni daal kooku gis nañ daal ñoom saa yu heure de pause amee dañuy maanaam kooku dem julli mu dem nag ba def kooku xarit dem sax ba léegi moom bu ko dara jotul dafa àndaale jàllaa bu nga xamante ni moom la jullee dem nag ba complicité boobu itam commencé dox digganteem ak waa ji ñu nag ñu bëri commencé woon sànni leen yéen moom da ngeen a waane la ngeen di julli fii ndax du ngeen xaar ba àgg seen kër extra waaye mu gëm ni daal moom waxtu fu mu ko fekk daf ko war a def comme que kenn terewul leen ko moom daf ko war a def léegi nag rapport boobu ak engagement boobu mu am ci diineem yàlla def benn affection juddu digganteem ak waa ji affection boobu nag moo nekkoon di dox ba itam daal mook waa ji bëggante 100% te caaxaanuñ nee na nag un jour rek waa ji ne ko damay ñëw seen kër seet si la mu ne ko ah man de góor musuma seet sama kër mais comme que nag yaari danga may seet si amul problème ñëwal nee na waa ji ñëw seen kër mu présenté ko yaayam ak pa am nee nag moom li ko jaaxal moo di bi waa ji ak see cib dafa génn ne dafay wuti pour waa ji lu mu naan ak yooyu nee na moom bi mu ñëwaatee automatiquement nag waa ji ne ko man maa ngi ñibbi nee na nag loolu def ko équation mu ne waa man kii xanaa seetluwuma pendant tout ce temps mu naa ma dama ñëw seen kër ma xawoon gàntal tey mu ne day ñëw sama kër mu ñëw sama kër même pas ma génn tout cas mu ne maa ngi ñibbi te en plus xaw a seddal kanam mel ni luñ ko def te nee na itam moom bi mu ñëwee fekkoon fa paam ak yaayam toog boo fekk na itam paam ak yaayam duggaat seen biir néeg léegi nag nee na moom loolu def ko problème quoi loolu def ko benn cas mu ne attends man qu'est-ce qu'il y a moom itam mu ñëw fekk nag instant boobu ay heure boobu mënul woon wax dara yaayam ndax instant fekk na daal yaayam ak paam yëpp tëju nañu moom mu dem tëddi xaw a absenté mu woo waa ji ne ko te tey dama sonn mënu ma wax téléphone te ñoom ñaar dañaa wax téléphone H24 mu xam ni kon y a quelque chose moom nag problème bi nag ni mu débuté sax daf ko commencé woon jaaxal nee na la lendemain mu xëy waa ji moo ko daan yee fajar waa ji woowu ko nee na mu toog toute une journée déggul waa ji mu dem ci yaayam ne yaay man kat dama seetlu démb sama waa ji bi fi ñëwee dafa ñëwoon pour waxtaan ceeg man le temps que may génn di ko may lu mu naan ma ñëwaat mu ne ma ñibbi man nag instant bi damaa xaw a petit bi lan moo xew yaa ngi ne ko xam nga man ak yow amuñu nëbbu kii dafa nuyu sa parce que sa ne ko sant wa mu ne ko nangam la sant te sant boobu du sant maanaam giir maanaam sant la comme te daal ñun ak ñoom duñu laale moo tax paa bi ne ko boo fi toogee yaa fi bàyyi sa bopp nee itam loolu xaw a def choc paa bi dem tëddi ndax paa am dafa nekk nit koo xam te ne dafa gëm wàllum ethnie wala dafa gëm wàllum tradition boobu nee na nag mbir mi commencé koo jaaxal moom paa am ci boobam daal commencé andi ci moom beneen facette quoi commencé soppi kanam mais loolu lépp bu xëyee na nuy paa moom nag problème moo di perdre na waa ji ndax bu mënatul jot fenn waa ji ndax itam instant bu waaj doon ñëw ko itam tombé woon na ak stade am waroon jeex juste mu toog nag ay fan mel ni ko xaw feebar nee na une semaine lañ ko teg daal papa ji andi fa benn waay ne ko kii dama la koy may nee na nag mu ne ko man bëgguma papa ndax man ki ma fi andi keroog kooku laa bëgg papa ñax nag man xanaa ma dee waaye loolu mënul am nee na nag ci seen waxtaan boobu moo fa am instant boobu mère jàpp na ko mu daal di jël beneen numéro téléphone daal di ci woo copain bi mu ne ko ak foo mënti nekk dama la bëgg a gis nee na mu gisante copain bi waxtaan mu ne ko man jàppal nii wala bëgg te soo ma takkul benn góor du ma takk pare naa sax pour jox la sama bopp tey jii ci guddi gi rien que rek pour prouver la nga xamante ni moom moo di sama mbëggeel nee na instant boobu nag maanaam peut-être mère moo ko toppoon ak bëgg-bëgg nee na ndeysaan mu daal tëdd ak waa ji mais xamoon na ni moom mu ngi def risque ndax ak allure bu mu amoon ci jaamu yàlla ak ni mu sellee woon mu daal di jékki-jékki rek yàq lépp ci benn guddi
neen loolu daf ko jaaxal après mu def loolu moom waajo ñu nekkaat ndax moom il fallait que daal mu xool naka lay préserver relation ak waajo ndax xas na ko bëgg a pare neen daal mu toog quelque temps après mu sentir ni que moom dafa ëmb bi mu sentir ni dafa ëmb nag instant boobu papa ji yee ko génne ko kër gi léegi nag moom instant bi sax muy wax ak ñun nee na amagul doom waaye waa ji moom moo ko daal di luweel benn maanaam appartement boo xam te ne fa lay nekk waaye xam ne daal moom waa ji bëgg na ko waaye problème am moo di moom instant bi pa am nee na ko da ko maanaam génnee ki ndoonoom papa gi nee na ko man même su ma deewee bokkoo ci ñi nga xamante ni ñoom ñoomay doon ndax li nga def maanaam man daal dama laa génnee ci sama xeet moom nag nee na instant bi loolu moo koy travaillé mi ngi nii am na feebaru xol ndax dèjà ëmb na waajuram bu góor gi ne ko kër gi donte nag ki nga xamante ne nag moom moo ko def nangu na léegi nag problème bi nag moo di ne moom est ce que bu amee doom ba pare comme que nee na l'islam moom amuñ droit may jigéen bu wérul est ce que nag tey jii moom bu daal di amee doom nit mën na ko maye soit ku mu ne nijaayam wala dara comme que nag moom pa am na instant bi bokkatul ci moom soxlaatul daraam bu mu ñëw ci këram léegi nag moom lan mooy solution ndax dafa am ñoo xam te ne pare nañu pour waxtaanal ko ak papam wala kon mu dem ci ay mbokk yaayam ñooñu maye ko mu mën a sëy ndax kookee daal bëgg na ko te diine rek moo taxoon mu dugg ci kooku finalement nag papa ji daal di ñëw chamboulé lépp daal di jaxase mbir mi kon nag mbokk yi itam mbir mangoog yéen itam am ngeen ci la nga xamante ni moom moo di seeni ay conseil sama oustaz préféré di oustaz ci Brésil nga xamante ni nag moom chaque jour dina andi li nga xamante ni moom moo di contribution am gis nañ itam tegtal ya nga xamante ni jox nga ko suñu waa gi de moom muy yàqawi yu 111 moom itam nee na ma jot na ko bég na lool macha allah nii la rek ku am ci yéen problème rek daal di koy wax ñi fi nekk nous sommes une famille ñoom Souleymane Camara ñoom ñëpp yéen ñëpp daal te itam j'aimerais souvent itam ku nekk di ma wax fan ngay bindee message ñu mën ko souligner ndax itam yéen suñu ay force ndax chaque jour yéen a ñuy jox ay conseils yéen a ngi teg ci yoon waaye itam ña nga xamante ni ñoom ñoo joxe seen ay maanaam naqaru xol dañuy suivre di leen gis di leen déglu kon noonu la yàlla na yàlla def jàmm waaye itam problème yi